ziareen fu la nekk yéen ngi am jàmm tawfeex ak xaaju bari rek bu amee rek daanaka jàmm la Solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu ba noppi def sa cloche de notification j'aime ma vidéo bi defal ma sa commentaire si la ñu mën a xam tey nag dañuy jégalu bu baax a baax raaroo nañ trop raar nañ nekkoon ci yenn formation yi nga xam ne Solution TV moom lañ leen war a indil ngeen xam ne Solution TV bu ñëwaatee di ngeen xam ne seen Solution TV indi na leen meilleur loolu la ñuy fas yéene nekk ak yéen di jël loo xam ne ni dama naan jafe na jafe damay faral di dégg ma ñu naan xam-xam soriwul dafa laaxu boo ko demee wëri rek gis ko bu duñ ñëw rek fekk li nga xam ne ne plus de ñu bëree ci di si traité ñu ñëw jël loolu noonu di si traité waat day mel ne copie collé dañuy fexe jël yi xamante se ni yow mi nekk sa gaale mën nga ko def keneen ak keneen mën na ko def ñu indi leen yu si bëri si loolu lañ nekk insha allahu rabbi Solution TV si la nekk di daw guddeeg bëccëg di jéggalu nag bu baax a baax ndax bu ngeen xoolee diggante bañ gëjee dugal vidéo ak léegi bu matul weer wala ëpp na weer sax laa mën a wax ëpp na weer Solution TV dugalul benn vidéo loolu moo ko waraloon nekkoon si ay xat-xat nekkoon si ay yitte rek moo ko waraloon loolu doomu moo taxoon si ngeen gëj a am seen vidéo Solution TV loolu dañ leen ci jégalu yéen ñi nga xam ne yéen internet yi nga xam ne yéen a ngi suivre Solution TV bu ñu jugee si loolu nag ñu ñëw rek ci lu ndaw rek xool loo xam ne mën nañ kaa bërëxal sànni ko si biir pour ñi nga xam ne mën leen kaa jégalu daal jox leen ko mais dañuy résumé am na sax benn vidéo boo xam ne danañ leen ko dugalal bu soobee yàlla dina bokk si biir vidéo bi bala ñoo def loolu day ñëw ci yéen si ay sujet yu ndaw yoo xam ne dama ko indi rek pour jox ko waa Solution TV en attendant ñu mën a jafandu si loolu noonu ba bàyyi ñu commencé waa traité seeni vidéo si loolu noonu buñ ci njëkkal mooy données personnelles am na ñoo xam ne ñoo ngi téléphone yor ordinateur te xamuñu lan mooy données personnelles xamoo ko joxal Solution nopp mu wax la lan mooy données personnelles moom mooy say documents yu nekk sa téléphone say photo yu nekk sa téléphone say audio yu nekk sa téléphone say vidéo yu nekk sa téléphone say contact yu nekk sa téléphone même ni ma ko limee na ci téléphone noonu la nekkee ci ordinateur yooyu noonu nag dafa baax lool nit di ko sàmm pour nga sàmm ko nag dinaa si ñëw ak yow wax la yéen ak yéen ñoo la ko mën a sàmmal ndax loolu noonu ñu bëri yàqu nañ ci réew mi loolu moo leen yàq seen données personnelles yi ndax da nga xëy ñu ne diw partagé nañ vidéo boo xam ne bëgguloon mu génn diw partagé nañ audio boo xam ne bëgguloon mu génn diw partagé nañ photo boobu bëgguloon mu génn photo boobu di law ndax réseaux sociaux yi toll na ci domaine boo xam ne loo publié tey millions de personnes mën nañ ko vi tey mën nañ ko jot si tey ndax tey jii nii man vidéo bi may def nii su ma ko publié woon YouTube bul xam képp koo xam ne Solution TV abonné woon nga si moom da nga koy am ak ñi nga xam ne dañoo abonné wu si Solution TV ñoom dañ koy am xoolal loolu lépp ñoom ñëpp dañuy gis vidéo bi bu dee yenn vidéo yi ñoom buñ ko cliqué gis loolu noonu mën nañ kaa wàccee seen téléphone doo ko seen groupe WhatsApp ñooñu isat yi wuru WhatsApp surtout WhatsApp moom tax na dëkk bi yaram a gën a xam mais nu amee sens bu bon noonu amee sens bu baax ñi ngi ci jaaree def lu baax ñi tamit ñoo ci jaaree def lu bon mais daal yow protéger ma say données personnelles naka nga may protéger sa données personnelles ma ñëw si ak yow bul fàtte VPN télécharger ma VPN boo ko télécharger dinañ jël meilleure qualité VPN bi gën a baax si VPN yi wala bi gën a baax dama naan bokk na si meilleur VPN yi dañ ko jël dafa la ko si suuf description bi boo si wàccee fi ñu bind VPN dafa lien bi boo fa demee da nga fa fekk lien bi nga cliquer lien boobu boo ko cliquer di nga mën a am VPN nga télécharge c'est simple installation bi sa email la lay laaj sa adresse email sa mot de passe mu connecté boo connecté boo ko taalee mu yóbbu la réew moo xam ne nekkoo fa foofu ngay connecté woo yow tey jii boo nekkoon Sénégal sa même seen connexion boo amoon problème nga nekk Sénégal te am VPN boo ko activé moom mën na la yóbbu Europe léegi yow sa
naqari waaye connexion Sénégal sa yónnee ko si da ngay connecté wu normal ndax lan VPN moom moo la dégagé génne la Sénégal yóbbu la Europe New York ne la foofu ngay connecté wu loolu VPN ay njariñam la yu bëri la utiliser ko Solution TV day utiliser kii ne ko VPN boobu noonu fekkee li Solution TV di utiliser ba nga di ko utiliser ma VPN buñ jigee si loolu noonu moom moytu loolu nag lien kooku noonu dama wax fàtte woon sax moom laa waroon njëkkee maa ngi ci jégalu lien lan mooy lien buñ ne lien Facebook am na lien Twitter am na lien TikTok am na lien Instagram am na lien YouTube am na yeneen lien am nañ lan moo tax ma ñëw si lien dafa sensible ba xamante si ni pour nit ñu jaaree ko yàqu ko si rek lu gaaw la te laalum lien moom VPN mënu si yow dara mënu si dara li ma lay wax ni lien dafa grave lien bala buñ la envoyé lien ak ku la commenté envoyé mu xam la mu ñàkk laa xam naka nga war a njëkk a def vérifier lien bi laaj ko fa la lien bi jógee ndax dañ ko envoyé mu envoyé la ko wala moom moo am ay kiyam moom moo am benn vidéo am ci internet bi mu jël vidéo boobu envoyé lien pour nga seetaani ko fekk dana la vidéo lien bi dañ ma ko envoyé ni ma envoyé ko tel ne ko supprimer lien bi kooku mu mas a envoyé ko message ne ko na supprimer lien bi nga supprimer yow lien bi bul ko cliquer fi xam lien bi lu mu arnaqueur yu bëri ci lien la ñuy jaar lu grave la lien dafa am deux façons lien bi nga xam ne da nga koy cliquer mu di la guider ba nga dal ci arnaque bi ak lien bi nga xam da nga koy cliquer raktak nga am ko ñaar yooyu ñoo am lien bi nga xam ne boo cliquer lien bi ki nga xam ne moom lien bi sa téléphone day ubbeeku ci moom fekk ordinateur la yor sa téléphone day ubbeeku ci ordinateur muy gis say vidéo di gis say photo di gis say document yu nekk sa téléphone fekk ordinateur la tamit noonu la fay demee noonu la ko fay gisee moo tax ma day moytuloo lien bu baax buñ jigee si loolu noonu nag ñu ñëw yéen si borom ordinateur yi li ñu ñax nag am na si téléphone am na si ordinateur daanaka téléphone yi léegi ay ordinateur yu ndaw la rek ay Android la rek daanaka ay Android yu ndaw la buñ ñëwee si loolu noonu mooy mode privé maanaam booy connecté boo duggee sa Google Chrome da ngay def mode privé boo defee sa mode privé ba pare nga day ful nag day def benn ful bu noir dinaa leen ko wan ci image bi benn ful bu noir lay def ful boobu muy def nag day déconnecté wu fi nga nekkoon yëpp léegi da ngay dugalaat sa adresse email ak sa mot de passe nga connecté waat léegi moom nag loolu noonu day tax kenn du xam ne yow yaa ngi connecté wu yow yaa ngi nekk en ligne di connecté wu mais kenn du xam ne yow yaa ngi connecté wu mode privé da koy def yow mi utiliser tamit téléphone nga xam ne yow sa téléphone da koy def version ordinateur utiliser loolu man mii dama koy utiliser bu ma taalee sama kii ne ba def version ordinateur sama téléphone dama ko utiliser su ma taalee ordinateur tamit dama ko utiliser parce que bëgguma saay di xam ne ni waaye lii muy connecté wu parce que bu ñu xamee mën nañoo def liñ bëgg si man pour loolu lépp bañ maa dal nag damay def loolu noonu tey lii la leen Solution TV indi loon waaw dinañ mayaat benn nag boo xam ne ay code la mais dina ñëw si vidéo yi incha allahu rabbi. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ba jàmm ngeen am ba jàmm rek ngeen yendoo ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu wér waaw Solution TV la sa chaîne la sa canal la ci kaw nga abonné wu def sa cloche de notification waaw tey nag Solution TV moo ngi TikTok jamono ji lañuy defee suñu vidéo tey jii nii gis nga tey waaw fekkee nag bëgg nga nekk koo xam ne da nga bëgg a nekk élément Solution TV mën nga dugg ci biir TikTok bi ngay bañ a sori rek bañ a dem di recherche doo gis scène bi mën ngaa dem foofu recherche doo ko gis mën ngaa tombé gis ko mën ngaa ñàkk a tombé gis ko mais loolu la bañ la see fekk mën nga dugg ci biir kii TikTok Solution TV da nga gis fi ñu def marque logo YouTube boo ko cliquer rek da ngay dem directement ci YouTube waaw boo demee YouTube da nga ko si compte Solution TV ngay dugg nga abonné def sa cloche de notification pour ngay mën a jot bépp notification boo xam ne Solution TV vidéo yi nga xam ñu ngi koy dugal foofu nag si nga mën a amee vidéo yi début à la fin fa nga ko mën a amee mais TikTok moom dañu ciy def ay partie rek ay sujet dañuy ñëw rek xool partie yu ëpp intéressant rek ñu dugal ko fi mais fa ngay amee nag fa ngay amee détail yëpp nag tey nag
Solution TV da la indil benn code mooy sur la écoute nga xam ne am na ñoo xam ñoo ngi lay déglu ñoo xam ne boo jotee appel ñoom dañuy jot appel yi boo jotee message ñoom dañuy jot message yi loo mënti jot ñoom dañ ciy jot boo bëggee xam ñooñu ñan la yan numéro la si dañuy ñëw ak yéen naka ngay def ba xam ñooñu ñan lañ ñi ngay def da ngay dugg sa appel nga daal di dem contacter nga def étoile dièse 62 dièse lii rek étoile dièse 62 dièse nga boo ko defee nga daal def appel nga patienté gis nga ñun moom amuñu kenn koo xam moom ñuy déglu fekkee ne kenn déglu la sa akay nii lay bindoo fekkee nag dafa am ñu lay déglu da lay defal voix comme volet voix no transfert bële nga xam ne sa voix kenn ne ko fa amul benn numéro bu fa nekk donné no transfert télé ne la no transfert SMS no transfert gis nga yëpp nu mu nekkee no transfert ni noonu lay nekkee ni la sa akay di nekkee fekkee ne amul kenn koo xam mu ngi lay déglu ndax ñun dañ ko dindi amoon na ñoo xam ñoo ñu doon déglu mais dañ leen supprimer sa akay nii lay mel fekkee nag melu nii rek xamal ne numéro yooyu nga fa fekk ñoo ngi lay déglu léegi nag fii la ñuy yem ak yéen seen vidéo Solution TV ci TikTok bi nag boo bëggee am vidéo yi début à la fin da ngay dem fële ne la YouTube ba fañ la ko wax foofu ngay dem nga xam da nga fa mën a am vidéo bi entière da nga fa mën a am vidéo bi yëpp nga seetaan ko foofu noonu fii la ñuy yem ak yéen seen vidéo Solution TV bii di ñëw nag danañ ñëw wax la naka nga koy supprimer fekkee gis nga ñoo xam ñoo ngi lay déglu bëgg leen a supprimer bii di ñëw danañ ñëw wala naka nga koy supprimer ñoo leen ñaan nag nga abonné waale si seen TikTok bi pour nga xam ne si compte TikTok pour nga xam ne deuxième vidéo bi ñuy def bu ñëwee yow danga ko mën a am sans problème salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu